mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal dooli jàmm si réew mi ñu ngi nuyu alaaji bu gànt ko ñaanal njabootam di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Rama Sylla di nuyu soxna yi di nuyu waa Xombol di nuyu njaboot gi di nuyu dëkkandoo yi ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp fu ñu mën a nekk di ñaan nag yàlla dolli tawfeex dolli jàmm si réew mi te it ñi fi nekk yàlla dimbali leen ba li ñu bëgg si askan wi sotti réew mi jàmm rek a fi xaj tey dañu ñëw si njariñu laaj ma naan laaj moom mag ñi daan nañu wax ni loo ko laaj rek mu jox la ko moom laaj nekk na lu doy waar ñu koy jëfandikoo si ñaar si lekk yi ak si wàllu faj daañu ñëw nag si njariñ yi laaj am waxit si niñ ko war a jëfandikoo ndax it lu muy baax day faj mais bu ëppee mën naa di jafe-jafe li njariñ bi ñu njëkk a wax tey si laaj mooy wàllu hypertension artérielle mooy wàllu tension bu yéeg bërki dem benn soxnaa mooy laaj dem dafa am tension booy wàcc di ma laaj ndax mën na jël laaj ma ne ko doo ko laal ndax bu sa tension day wàcc booy jël laaj day gën a wàcc ndax laaj dafay wàcc tension mais ni ñu ko mën a jëfandikoo mooy booy tëdd guddi nga jël si laaj bi juróom doom yu toll nii muy gélule ñu ko wax gélule boo sa amee juróom 5 rek da nga koy fajar ba mu sew nga def ko si lu tolloog genn wàll kaas ndox bàyyi ko mu fanaan booy tëdd nga koy xooj bàyyi mu fanaan boo xëy nga segg ko naan si kàttanu yàlla boo ko dëkkee léegi nga am jàmm bu la tension daanelee léegi nii rek yéeg jëlal gélule bu toll nii nga gratter ko ba der bi dañ nga def ko si boobu soir anaan nga def ko sa ginnaaw si kàttanu yàlla boo ko defee si kàttanu yàlla dana la dimbali ba tension wàcc moom lu tension bi yéeg-yéeg boo ko defee si boobu soir sa ginnaaw sa yenn cabinet ko koy dugal doo toog fanweeri minute te tension boobu wàccul kon loolu lu mat a xam la bu dee wàllu diabète laaj dafay wàcc suukar mais da nga koy boole ak persil ngay jël si gélule bi ma la noonu léegi maanaam juróom yu toll nii nga fajal ko ba mu sew jël takku persil nga mélangé ko boole leen su ko defee def si litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga xent ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee ba dafay wàccee suukar bu dee ñii nàmpal barki dem benn collègue enseignant dal na ko soxnaam dafa wasin xale bi amul meew xale bi nàmpul mu woo ma ne ko jëlal carotte bi ak laaj bi carotte ngay jël rek ak juróom yu toll nii gélule daay ñaari ngay boole su ko defee soo ko fajaree ba mu sew nga pressé ko def ko si litre ndox def ko jus di ko naan par kaasu ataaya boo ndékkee boo añee ba non seulement daf ko def nee na ma si ñetti wax yu si sopp si la meew bi commencé génn bu la xale yi commencé ne tey day tax xale bi bu commencé bu saxee ween du ko bëgg a bàyyi ndax meew mu day neex moo tax ñii nàmpal war koy jëfandikoo soccet yi am na ay picc yu génn si kanami xale yi leen ñu naan soccet laaj si gën a gaaw dëbbal kii ba mu mokk rek taf ko si kàttanu yàlla da koy daal di dindi moom soccet verrue génitale yeneen façon cet yi génn si kanamu jigéen ñu ko wax verrue génitale muy crête de coque yi aussi laaj si gën a gaaw dëbb ko ba mu mokk nga koy def si soccet yooyu daf koy dindi si kàttanu yàlla acné mooy bouton yi génn si kanam ñu ko wax acné nga xam ne bari na lu muy dal jigéen ñi surtout bu ñu tollee période règle wala ñuy toll seen ovulation muy génn léeg-léeg dëbbal laaj ba monko aussi diw si kàttanu yàlla la nga tàggoo ak moom am na ay picc yu génn si ndong fii ñu koy wax cuukeel léeg-léeg mu xaw a dëgër nii ñu naan léeg-léeg si wateef lay wàlle jël laaj ko si bomb si kàttanu yàlla da ngay xëy dootoo ko gis ay saan bu danga si bëgg a faj saan jëlal si laaj bi juróomi gélule yu toll nii bu ngeen déggatee gélule daay mooy lii maanaam boo tasee gus bi na si am presque daanaka juróom-ñaar ba juróom-ñett léeg-léeg benn nga siy jël mu ngi nii su ko defee nga jël si ñett yu toll nii nga fajal ko ba mu sew def ko si kaas bu ko defee pajal si juróomi doomu limon bu ko defee laaj bi day jaxasoo ak ndox limon bi nga tàngal ba mu tàng nga bàyyi ba mu sedd nga lekk benn beeg suukar xaar juróomi minute après nga naan loolu si kàttanu yàlla boo ko defee te lekkuloo dina la xaw a bilimbaane tuuti nag mais bu ba dalee moom saan dootu ko bàyyi si biir si kàttanu yàlla daf koy rey loolu lu am solo la cholestérol ñi am cholestérol bu yéeg nañuy jël laaj
boo xëyee rek mën nga jël benn jël bu toll nii nga fayal ko mu sew nga naan ko mu comprimé bu ngoonee nga defaat ko si kàttanu yàlla dafay wàññi loolu ñuy wax cholestérol. laaj nag li tax mu am njariñ dafa am ñaari composants yi ne si biir benn bi mu ñu koy wax acide phénol ñu ay antiseptique la mooy rey doomu jàngoro yi muy microbe bi bactéries yi. am ay flavonoïdes bu nga ko déggee ay antioxydants la ñoom ñooy lutter contre les radicaux libres ñoom ñooy bokk si liy aar sa organisme ba dara du ko mën a yàq kon lu am solo la. mu am si benn composé bu ñuy wax allicine boobu nag li tax mu doy waar mooy en présence d' oxygène bu fekkee dafa am milieu wax dafa am oxygène nga noyyi ba ngelaw li dugg nga am oxygène dafay transformé mu nekk trisulfure d'allyle wala mu nekk trisulfure de méthyle yooyu nag dafa am solo ndax loolu dañuy aar sa yaram dañu lay défendre contre yenn microbe yi. dina indi lu ñuy wax AGON lu doy waar la parce que AGON antioxydant la bu doy waar. gis nga bu ngeen gisee par exemple ñuy wax ne kii bokk na si liy dimbali nit ki même si fer bu bon bi AGON boobu dafa efficace contre le virus fer bon boobu may bañ a tudd daf koy neutraliser mais lii problème mooy quantité laaj bi nga mën a jël pour mu dimbali la boo ko jëlee mu wàcc sa tension de trop mais AGON lu doy waar la amul benn xeetu feebar bu ñu mën a maîtriser prévention la contre le cancer saa yoo amee laaj di ko jël laaj lu bële si kàttanu yàlla cancer du la yem. question yi ni ñeen di tey kii neen dafa gént gis fas la gént xëy gis ko waaw da nga bu see bu ndànk daal daañu yëg bay yàgg benn mariage sa biir famille dana am ko fay jël soxna. ñaareelu question bi ñuy mujjee kii nee na daal moo de doo moo ko yeb day fal di yëkkati lu diis nag waaw digg ginnaaw moom saa yu metti rek xamal ni sabab ba mooy yëkkati loo àttanul wala toogaay bu yàgg. li ñu lay digal nag nga wut kaani xeeñ bi bala ngay tëdd guddi rek soxna si bombal la ko si digg ginnaaw ba mu saf soo xëyee sangoo ndox mu nugg si kàttanu yàlla boo ko defee la nga tàggu ñu leen tàggu fii leen jox naa lu seen émission gërëm jërëjëf.